patriote yi ak ñi gëm projet bi may ko nopp moom ala kulli al dina wax ni kii la ñuy jox projet bi pour mu dem ak moom. am na sama bu xam nga bi nga may jox kàddu nii maa ngi wébbali. ñi ngi may jox. bi may jox kàddu nii maa ngi wébbali. waaw ndax dama gëmmentu dama nelawut biig. waaw. ndax bi ma gisee vidéo yi. dama doon xool angal yeeg yooyu di xool angal yi di xool maam di xool daal ba xam yan sew laa si mën a gis yan kii laa si mën a gis waaw. ndax boo xoolee jamono léeg-léeg dara day xew Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dañ naan lii la si wax. wala ñu ni Serigne Sam Mbaye lii la si wax. wala Serigne bi Diallo. lii la ci wax waaw. maam jamono day dikk rek nga xam ne nit yàlla yi maam lu xew rek dañ naan diw waxoon na ko nii la ko waxee woon am na. kon nag tey jii bu ñu demee ba tey jii jamono ji toll fii Ousmane Sonko wax ko même ni mu ko waxee. man daal bëgg naa Aïssata Tall Sall demaat seeti ko ak ñooñu dem xooli ba xam. te vidéo yi des na de. moo tax mu bëgg Aïssata Tall Sall ñoom ñu dem xooli ndax moom bindoon na fi nii damay wax ñëpp di kii ba Aïssata Tall Sall wax naa ko wuroo wax kaso beeg yooyu na dem xooli ba xam. fu mu waxee. waaw. da nga jàpp ni wax ju bees la. jamono mënu koo joxe nii de kii daal. non Assane yooyu na dem Aïssata Tall Sall na dem. nañ vérifié ji néegam na dem vérifié foofu. néegam. waaw fa mu nekk na dem. Ousmane yorul téléphone. na dem vérifié rek Ousmane mën na lu ne. waaw na dem vérifié xool moo gën a wóor. ndax wax dëgg yàlla nii mu ko waxee nii jamono dikkee nii mu wax. téye ak stratégie gi ñu teg. waaw candidat yi mu wax si. parrainage bi ñu wax si parrainage yi mu wax lépp mu méngoo na dem xooli ko nu mu toogee. waaw dafa mel lim vidéo lépp la gaa yi def. waaw na dem wax na mu toogee daal.